safaru bamsatin junnatul ci ndigalil yàlla yi tey moytandiku tere yi. mu ne it moo ngi leen di dénk ngeen di gën di booloo wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu alquran la suñ borom moo ko digle woon nee na moo ngi leen koy fàttali ngeen di gën di booloo boole seeni jëm boole seeni liggéey yépp àndandoo nekk benn te fas yéene liggéeyal sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi nag la ca gën mooy àndandoo di ko def comme nii nga xamante ni fekke ne ko fii ngeen àndandoo di ko def na ko jekk sëriñ bi nee na moo ngi leen ci soññ ngeen di gën di góorgóorlu bu baax a baax. mu ne moo ngi ñaan tamit mboolem liñ fi jàng ci suba alquran ak xasida nee na moo ngi ñaan loolu lépp suñ borom def ko muy faju aajo képp ku fi teew ak képp kuy dégg kàddu gi. mu ne moo ngi feddliwaat kóllëre yu baax sëñ Ismaïl ndax ndigal li nga xamante ni moom la ko waajuram bu baax yu Cheikh Mouhamadou Mourtada jox mu koy taxawu fii ci Parcelles muy gàmm gi ak laylatu xadr dafa seetlu ne ay jamono yu jiitu yéen di ngeen faa am taxawaay bu am solo ca muy ndigal loo xamante ni waajuram moo ko digaloon Cheikh Mouhamadou Mourtada loolu nag mu gis ne ku ko ca jàppale kooku daa mel ne nee na amul sax fay te yéen di ngeen ko jàppale ci ndax dafa gis ne liggéey bi ngeen koy liggéey ba tey ngeen toog ci wetam yëkkati woon ay kàddu xamal ko ne ko barab bii fi ngeen di yëngatoo waajur mu baax Cheikh Mouhamadou Mourtada dafay jaaroon boobu lu bari taxawu ko mu amoon ñaan yu mu fa ñaanoon suñ borom def tey marché bi toll fii mu toll yéen tamit ngeen jàpp loolu jàpp kóllëre gi di ko sàmm ba fu ngeen ko gisee dootu leen am sago yàlla dogal moom it waajuram mi digal ko ba yàlla dogal na tey sax xawoon naa xat waaye nag mu ne rek da def yitte ba agsi ndax bis bi yàgg na koo bëgg lool yàgg na ko waajit xëy na nii la ko yàlla dogale mu ne seen taxawaay ci gàmm gi ak laylatul xadar nee na mu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax di rafetlu seen pasteef ak seen taxawaay di leen gërëm di wax ne xolam sedd na bu baax a baax a baax waaw nee na mu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm suñu Ismaïla sëriñ bi nee na ngeen xam ne bis bi mi ngi koy ànd ak yéen ngeen xam ne waaw kay waaw ngeen xam ne daal bis bi moom bisam la ngeen xam ne yéen ñi fi nekkit ak njabootam ngeen ndax xam nañ ne liggéey sëriñ bee leen ñor te it moom la ko fi yàlla bàyyee ndigal la ko fi waajuram yi joxoon rek ci la nekk ba léegi moo ngi feddali kenn ku nekk ci yéen bu sañoon mu tudd turam jaar ci turam wala nuyoog ñëpp jàppanteeg ñëpp waaye bunt bi mi ngi koy teg ci sa loxo di wax ne bis bi ñor na ko yéen it ñor ngeen ko moo ngi leen di feddali kóllëre bu baax a baax di wax ne képp lépp lu fi mën di xew rek na koy yëg te moo ngi leen di ñaanal bu baax liggéey bi ngeen di liggéey suñu borom yokk seen i xéewal ba li ngeen am yéen liggéey ci kër sëriñ bi am koo liggéeyal sëriñ Touba suñu borom jàppandal ko di wax kenn ku ci nekk nag moo ngi leen ñaanal bis bii ñu jub si di bisu safar bii moo ngi ñaan suñu borom ubbi ay xéewal ci xéewal yi nga xamante ni suñu borom a ko yor di ko joxe te jaam ñi rek tax koo jox moo ngi ñaan képp ku fi teew rek suñu borom sotti ko ci yow ba déwén boo ñëwaat da nga yëg ne suñu borom sotti na ci yow xéewal yooyu moo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh safaru bamsatin junnatul safaru bamsatin junnatul démb dañoo
daje fële sa kër Baba Lamine Niass dafa amoon siyaar démb fële Liberté 6 xam naa tey moom it dafa dem Kaolack moo tax muy Ibrahima Mbaye waaye kàddu yi ma yor nii moom moo ko moomoon ñi fi des nag nee nañ il faut que ma jël kàddu te man damaa mënut wax ci mbooloo damay faral di wax rek ginnaaw bu ma jégaloo ne mosoon naa ko fee waxan ma ne Sénégal bu doonoo ne képp ku nekk la nga nekk nga man ko ñu bàyyee la ko dara du xew mooy lii may wax nii ginnaaw bu ma santee gërëm nag di wax na rek ginnaaw Ismaïla Diop daf ñu see boole bu baax a baax ndax daje bi xam na waaye boole na ci bu baax ginnaaw loolu ñu ngi nuyu suñu délégué yi fi jaar yëpp di rafetlu seeni kàddu encore une fois di wax ne am na foo xamante ne dama leen faa bëgg a tontu ci ñoom tuuti rek ne buntu marché dama ciy wax tuuti ndax dama koo ñam ndax yow xam nga ma yow baax a baax ñam naa ko neex na nag waaye amul mucc man foofu laay waxale pour que ndaw ñi nga xamante ni samay xarit lañ ak samay moroom lañu di leen baaxee ne pour que bu fekkee maire yi jógee fi nii dañ ne dafa am loo xam dañ koo bëgg a def wala yu mel noonu buñ dikkee kenn ku nekk am na si xoyox ñoo xam ne daanaa dem seen place naan leen ah man de bu ma sañoon nga dugg si biir marché bi boo amee place képp koo xam ne gis nga ko fii nii mu yore bagage lam bari boo ko xaayee ñett moomu benn ba léegi loo am lu nekk da nga sa mën a liggéey jaay lii am lii delloo lii bu yàggee da nga mën a am def dara waaw ñu may def nag pardon si loolu di def pardon si loolu baax a baax di leen sant di leen gërëm waa Ansaaru Diine yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que saa yoo xam ne aye nañ fi dara seeni matériel la ñu yor di ko yore di ko utiliser te du ñu laaj dara loolu ñu ngi leen ñu sant bu baax Ibrahima Mbaye waxoon na ma wax ko fi encore une fois di leen xamal ne yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi fi daayira murid bi amul Tijaan amul Xaadir amul Laayeen amul Canaba amul dara ndaxte bi ñu añ tey dama dégg benn waaye wax lu am solo mu ne man de dama jaaxle ci tubaab bi mu ne tubaab bi bu xamoon ne Serigne Touba fii lay mujj tubaab bi di jël Serigne Touba di ko yóbbu fenn lii la wax ma xool kàddu goo xam ne rek Serigne bi lim fi def kenn mënu koo xayma kenn mënu koo nattable am na ko wax fii mu ne Serigne bi dafa leeral ba leeral Touba déedéet Serigne bi daa leeral àdduna ndaxte bi ñu añ waa ji li la mu wax loolu dëgg la wax na lu ñu dafa ñàkk solo mais lu am solo la mu ne tubaab bi bu xamoon ne sëriñ bi bu ko yóbbee fu sori wala mu dugal géej lii lay mujj mooy ni kon maamu tubaab bi du def loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullah